ayca maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi safoo di seetaan la puissance ndeysaan ak wasaare lamb ndeysaan kaawoo ngi noonu di nuyu waa Pikine école 9 ndeysaan bàyyuma kenn ci xadi lay commencé sama mag ju baax jooju noonu yàlla na sa jàmm yàgg nee naa ko ku koy xaar moom yàlla na xaddi moom xadi xuma ndeysaan di nuyu forma kone waaye kenn du ndey sekk séeri Samba police ab képp koo xam ne yaa ngi dëkkee Daaru Xuloos rek maa ngi lay bëggee di la ziar ayca yaas nee na ngeen gaaw ayca Dramé ngi noonu taxaw moom arbitre régional de Thiès Bécaye ngi noonu ak entraîneur am ayca gis ngeen Bécaye nee na waa këram nañ leen yuxu man Bécaye confiance bi lan la Bécaye xanaa dañ koo déey Bécaye mi mais dafa mel ni dañ koo déey. waaw Bécaye nag tey nag dafa am confiance mais leen combat bi tey du yomb combat bi tey du yomb. Bécaye combat bi tey confiance bu bari la dégagé. tey combat bu doy waar la mais nag ñoom seen lamb la ko yàq nag seen galaaj dafa xaw a bare nag Ami Thiandoum. waaw. léegi nag dañoo favoriser mystique bi ba mu ëpp ci lamb. waaw dem na ba léegi Ami buñ nee mbër mu ne buñ nee la sëriñ bi ne la sama butéel mooy mujjee kon ban butéel moo war a mujjee Ami. moo ma jaaxal. Ami lii lamb la Ami. tey lamb ji doy na waar Ami. lamb ju neex. ji lamb. ñaari bërekat. ji lamb. Bécaye ba muy jël Boy Jules. promoteur bi dafa ne ko xanaa da ngaa dof. ndeysaan. lu tax ngay jël Boy Jules la mën. ndeysaan. mu ne mën naa koo daan. ndeysaan. keroog ñu doon parier ci stade bi yëpp ci Boy Jules lañ parier mu ñëw daan ko. xanaa xamoo ne dijji dëgg ko gën Ami da ngay fàttali keroog Balla Gaye 1 bu muy dajeeg Faly Coly lépp la ñu Faly Coly da koy daan xoolal keroog Balla Gaye 1 bu muy dajeeg Pape Kane bu caaro yi ndeysaan xoolal Manga 2 keroog bu muy dajeeg Double Less kon ndeysaan xoolal Birame Ndiaye teg keroog bu muy dajeeg Alioune Seye lamb Ami. acca mu ngi noonu waalee ngi xool ndax dina ñëw niinu tey Waly moo nekk ci diggi géew bi moom arbitre bi ak ki nga xam ne mooy Aboubacry Dramé ak Yaas ndeysaan léegi kee mooy yore wàllu lutte simple moo remplacé ki nga xam ne mooy Malick Ngop. waaw ndeysaan lamb la ndeysaan traditionnel ak lutte frappe du benn ndax ndeysaan Malick ndeysaan dafa liggéey ci lamb lii mérito na ko waaw mérito na lii tey. ayca mu ngi noonu nee naa leen Ibou Koli acca mu ngi noonu acca Bécaye ak Kaaw Gourdin arbitre ba xool na Kaaw ndax nii na am niinul acca Bécaye ak Kaaw acca Kaaw Gourdin ak Bécaye nee naa leen grand combat baa ngi noonu grand combat acca Kaaw Gourdin ak Bécaye arbitre ngay wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ nee na leen man maa leen mu sifflé moo leen boole sifflé moo leen di tàqale nee na leen man maay le maître du terrain ndeysaan Dramé moo koy arbitré acca Yaas moo nga taxaw ca fala ba moom ak ki nga xam ne mooy Waly acca consulté na ay jugeam nee nañ pare nañ Bécaye ngay kabar Bécaye ak Kaaw Gourdin Bécaye ngay kabar Kaaw Gourdin mo ngay ñaan Bécaye ak Kaaw Gourdin Bécaye ak Kaaw Gourdin ndeysaan Ibou Koli nee na Bécaye borom jaal jigéen bu mën góor nekk ci nag suñu doyen Malick Thiandoum vraiment bu nekk xale bu jigéen bu jàmbaare macha allah. macha allah jigéen baax na yàlla moo xam lu bon ndeysaan
inshallah aca Bécaye ak Kaw Gourdin Dramé nee na bëre leen bi ngi sifflé combat bi yàgg na bëre leen ñoom ñaar dañoo xas-xas loo woon li ngeen xas-xas loo woon def leen ko Bécaye ak Kaw Gourdin aca loolu nag jox na leen mise en garde li nga xam ne YouTube dina koy joxana aca Bécaye ak Kaw Gourdin Bécaye samp na ay suul na ay tànkam ndengeñ yaramam waaw arbitre soufflé na Bécaye ak Kaw Gourdin ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ne teg te dama yaakaar ne ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa bëggoon ci Bécaye père aca Bécaye ak Kaw Gourdin Dramé nee na ngeen bëre leen waaw deuxième avertissement verbal yaakaar naa fi yow arbitre bu ñëwee day joxe avertissement arbitre soufflé waat na ñoom ñaar ñu ngi lew ko aca Bécaye ak Kaw Gourdin dañu teg rek ci ko def waaye Bécaye lépp lu muy def koy peer dina ko calcul parce que comme li nga wax waaw Bécaye ak Kaw Gourdin waaw Gourdin ak li nga xamante ni moom mooy Bécaye Bécaye nag tuddee boppam Bécaye ak Kaw Gourdin laaju Bécaye Mbaye Papa Modou Mbaye avertissement waaw avertissement ñoom ñaar ñëpp ku nekk Kaw Gourdin ma ne ñoom ñaar ku nekk am nga avertissement diggante Bécaye ak li nga xamante ni mooy Bécaye ak Kaw Gourdin Bécaye ak Kaw Gourdin ba léegi Bécaye ak Kaw Gourdin yaakaar naa ni
avantage wu de. parce que kaw bu ne ñu koy tëj. waaw ñu koy tëj mais Bécaye génn bi arrangé wu ko. Kaw Gourdin ak Bécaye. dëgg la waaw. fi mu ne nii bëri na